asalaamaaleykum mbokk yi képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. ñu nuyu leen yéen ñëpp ziyaare leen ko ni ma koy waxee di ñaan yàlla tànk yëpp rek yàlla nekk tànk barke nekk tànk faji aajo di ñaan yàlla lépp lu fi nit jël rek yàlla na ko ci yàlla may lu gën a kawe njortam ñu ñëwaat toujours ci luy tooyal loxo ndax jullit war sa pauvre xaalis moom daf di loo xam ne nit ki da ko war a am ndax dégg naa ñu nettali na ca jamonoy sallallahu alayhi wa sallam toll woon nañ jamono boo xam ne ndox dafa manqué woon lool am benn juif bu ñuy wax ruma am ñu koy wax rumata am ñu koy wax ruma moom kese moo amoon teen léegi bu jullit ñu waree root si da leen koy jaay lu cher daanaka benn ci waxin si woo ndox rek daanaka dina leen ko jaay junni ba sallallahu alayhi wa sallam taxaw ne man ishtara bi rumata daxala janna kon xam nga loolu njàqare am na de képp ko yàlla dogal nga jënd bi maanaam teenu rumata man rasulullah ma warula aljanna Ousmane jëkk dajale la mu am ñëw ba ci waa ji na ko dama bëgg nga jaama sa teen bi waa ji facturé ko prix bu cher Ousmane bés xolom ne ko waaw dinaa ko jënd waaye nag na ko duma la jaay lépp moitié bi laa lay jaay mu ne ko loolu mooy lan mu ne ko boo rootee tey bu subaa man ma root Ousmane ne ko waa baax na jënd teen bi léegi moment yi julli di war a root Ousmane daf naan ko root rek may naa la ko fayeku ma kenn mujj gi moom waa ji ci boppam gisatul ku mu jaay ndax ñëpp dañuy xaar bisu Ousmane pour ñëw root waa ji dem ba bisam daanu mu ñëw ci Ousmane na ko léegi dama laa bëgg a jaali des ci teen bi Ousmane na ko waaw mën naa ko jënd waaye nag du bokk ak prix bi ma ko jaaye woon waaw noonu la Ousmane jënde teen bi kon nit ci maqaamaam yàlla mën na ko may mu warlu nit aljanna mais nag ci geste bi muy def am na wàllu yu fa toll am na nit simple yi sax yu fa toll am na salaatu boo xam ne bu la yàlla maye nga di ko jàng ku toog ak yow lekk dugg aljanna waaw day am toog ak bokk ak yow lekk rek Cheikh Ahmed Tidiane Chérif daana def guddi maanaam altine ci yor gi mu génn doxantu ci marché bi doxantu taxaw ci marché bi ba xolam sedd mu delluwaat ci kër gi biñ ko laajee mu ne maamam moo ko jox sirru boo xam ne su ko liggéeyee ba génn ku ko gis seeram xaramal safara te comme dafa yéene xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam aljanna day génn rek nit ñi xool ko waaw mu taxaw nit ñi xool lu yàgg mu delluwaat waaw loolu day am bii nag pour tooyal loxo la kii moom defe naa tey dinaa dugg ci sëy waa ajibu daa'iyallahi waaw boo ko chiffré daf la jox 174 mooy amalu dunia ajibu wuyu leen daa'iyallahi wooteeg yàlla gi yaa maasaral jinni wal ins kon bàyyiwul kenn ñëpp la yàlla woo ci wooteem gi wuyu leen ko kilifa bu la woowee da nga ko war a wuyu mais nee na nit mi ngi njëkk a trahir yàlla ci fi yàlla bindee nit ci ay loxoom muy aadama jël ruuxam def ci mu nekk nit mu ne malaaka yi sujjotal leen ko malaaka yëpp sujjot ba mu des iblis lànk yàlla ne aadama mu ne ko gis nga kii sa noonu la nangu la sujjootal mu ne ko waaw yow nga ñëw ci àdduna yàlla laaj la sujjoot nga bañ lànk ne doo sujjootal yàlla iblis la tane kon yow wuyu woo wooteeg yàlla gi
parce que iblis nit la bañ a sujootal yàlla dàq ko yow yàlla ci boppam nga bañ a sujootal moo tax nit bokk na ci première trahison yi mu defal yàlla muy loolu mais yaa ngi koy liggéey boo xëyee boo jullee suba bala ngay jëkk fi nga toog bala ngay wax ak kenn bi ma ko dalee corremétre ba léegi defagul 10 minutes 10 minutes ci toogaay defagul 10 minutes maanaam defaguma ci 10 minutes avant 10 minutes fekk na pare nga ajibu daayallahi 4 70 100 muy 174 hammun latifun comme ni ma ko jàngee hammun latifun 174 hayyu qayyumu 174 allahu latifun bi ibaadi ba mu jeex juróom-ñaari yoon waaw bi moom jotuma bind chiffre bi bindal ma ko kanji 7 lay doon balaa 10 minutes nga jëkk fi nga toog te balaa jant bi fenk nga laal dara waaw balaa jant bi fenk nga laal dara waaw balaa jant bi so laa bëgg a wax balaa jant bi so waaw balaa jant bi so nga laal dara boo julli suba ba pare bala ngay jëkk fi nga toog bala ngay wax ak kenn xam nga secret yaa ngi foofu xamoo am na tur boo xam ne boo koy liggéey doo sol mbaxana boo solee mbaxana dam ijaaba moo tax des fois gars yi interpellé ma damay liggéey tur ba son dama ijaaba mais xaw ma yéen condition ngay liggéeyee parce que am na xaw ma tin ban tur nga yor am na tur boo xam ne boo ko dee zikar di sol mbaxana wala ngay kaalaw doo am ijaaba mukk man nga cee deete doo am ijaaba waaw doo ko liggéey mukk di sol mbaxana mënut a nekk doo ci am ijaaba waaw bii ma def ko sans commentaire wala dafa mel ni gars yi xam nañ ko de bii ma def ko sans commentaire bii nii leçon bi ah daa mel ni gars yi xam nañ ko de baax na ci borom lal yi waaw borom lal yi li ñuy wax ne doo wàcc lal waaw da ngay bind bii moom bii amul istixfaar amul dara de nii rek nga koy liggéeyee boo selmalee suba rek jëlee sa kurus amul fatiha amul istixfaar amul salaatu ala nabi nii nga koy liggéeyee nii ma ko bindee nii noonu nga koy liggéeyee déedéet nii nga koy liggéeyee amul tëj àll bii moo koy tëj juróom-ñaari moo koy tëj mais bu aji boo daayallaahi rek ngay jël 174 xamoon la 174 hayyu qayyum 174 nga tëj koog liy jëg dem sa yoon ki bëgg yàlla doole ko kàttan ci wàllug sëy ndax jigéen ñi la yàlla may loo xam ne may ko kenn bu góor gi nekk en forme ñu ne ko dag maa bëgg a rey bu nu lambee mu nooy ñu lambaat mu nooy ñu xas ko kon gis nga doo mucc de waaw moom daal bu dëgëree këj ñu jëm laa utloo sax ñaareel mën na dem sa utal la ñaareel parce que danaa la yàgg leen di bëgg a rey mais bu doxul moom dinañ la xas ba dootoo jar dara ci kër gi mën na xëy sa mere la toute la journée te xamuñu ne stress sax day téye am na ñoo xam ne dara joru leen mais stress ñii fatiguement général ñii aussi moment bi nga koy def loolu da ci am solo de moment bi nga war a seq ak sa soxla da nga ko war a seet xam yow heure yi nga xam ne yow mii ci ngay fonctionner par exemple boo dee sonn trop bi gënoon ci yow bu mënee nekk boo jullee suba ba pare waaw foofu da ngay yëg ne wàcc coono gi wàcc na wala fajar gi waxuma nag nga topp bànneex ba bëddanti fajar de waaw waxuma nga topp ko nag mel ni genre xale yooyu nga xam ne sabar fajar tëdd nañ ba fajar seen yaram wàcc na coono gi wàcc na rek alors waaw danga maam Samba Fall taxaw na rek ñu ne aywa ba dun julli fajar déedéet waaw yow da ngay seet yow sa bopp nit ku nekk am na moment yoo xam ne ci ngay gën a nekk ci ngay gën a yéege ci ngay gën a am forme am na moment yoo xam ne da ngay beese moo tax moment yi ngay beese boo ci defee activité yu bëri rek fatiguement général ñëw mais loolu boo dul déglu sa bopp doo ko mën a xam waaw boo dul mën a déglu sa bopp doo ko mën a xam waaw wala topp sa bànneex rek doo mën a xam loolu nit ku nekk war nga mën a seet yow sa heure fort moment fort la ñuy wax ak moment faible voilà loolu day am ci nit ki am na ci moment yoo xam ne boo ci ànd ak sa soxna mu kontaan lool waaye am na ci moment yoo xam ne pour nga jotee ak moom sa problème la parce que coono gi lay ëpp doole sa xel sax du ci nekk waaw moo tax dañ ko daa waajal dañ koy pare depuis 6 heures di ko waajal ba keroog ñu tëdd ci kaw lal voilà da ngay bind sóoratu takaasur muy alhaakumu takaasur ñetti yoon ñetti ixlaas ñetti falaxi ñetti naasi inna allah la yahdil qawma zalimina ñetti yoon inna allah ma ta'maluna basirun ñetti yoon wallahu basirun bil ibad ñetti yoon ma ànd ak lii kii fa sa yakfikahumullahu wa samiul alim la bu nu kole kii timital sam la bu nu kole nii ma ko binde nii nga koy bindee benn yoon nga naan ci ñetti fan yu tegaloo nga naan ci nga bindaat ko ni def ko téere ndigg fekk mi ngi takku sa ndigg li soxna si du la song mukk di mer waaw doo ko soxla mukk di ko ku ne
bu la neexee boo amee ñaar tamit duñ la mere de waaw boo amee ñaar tamit duñ la mere ndax loolu dafa bokk ci àq bu borom kër yoreel soxnaam waaw waaye nag ñu bàyyi xel tamit ne du lool kese rek de waaye il paraît que sëy yu bëri baaxul ci góor waaw sëy yu bëri baaxul ci góor de bëgguñu góor bu mel ni seq waaw seq mooy def lu mu for bala mu ko def ci biiram fëgg ko ci suuf ba mu tilim xajam ba mu xajam mu doog koo lekk boole ko fu mu toll mi ngi soxla sëy waaw loolu jikko jooju bëgguñu ko ci góor waaw baaxul sëyam baaxul waaw moo taxit taamuwuñ ko ci nit da ngay planifier sa dundu am na ñoo xam ne déggoon nañ ak seen soxna jour tel 2 fois ci semaine bi doy na waaw waaye boo bëggee nag saa bu soxna segee tànk rek nga wëlbatiku bu yàggee di nga teel a dem bàmmeel de waaw di nga teel a dem bàmmeel di ci sóoraale yàlla ci la bokk ndax ñëw gi ne ñëw fii di jàng si yu mel nii bu fekkee ne duñ ko liggéey du am njariñ parce que waxuma dara mais lii di ko liggéey waxuma sax lim lay ubbil ci ay bunt waaye ismulaay azam bi salaay salaam wax ne dañ ko seet ci ñetti saar yi moo fi nekk ñuy dëkkoor ci Baqara ak Ali Imran ak Taaha muy Hayyul Qayyum tur bi ku ci sax te bàyyi woo ko ku koy saxal 7000 par jour 7000 par jour te bàyyi woo ko laa wax kenn dootu la jàngal xam-xam ci suuf wahabiya ngay am ndax xam-xam ñaar la rek kasbiya ak wahabiya kasbiya mooy bi nga fàggul sa bopp ba yàlla takkal la garaat am na boo xam ne yàlla moo la koy may ndax wàll yi moom ñetti façon rek la dañ ne bii teen la bii dex la bii géej la teen bi mooy bi ma wax léegi kasbiya nga fàggul sa bopp fas yéene ne yow daal bala maa dee àdduna gii dinaa nekk wàllu yu mais départ soo gëmee yàlla rek wàllu yu nga loolu il faut mu leer soo gëmee yàlla rek wàllu yu nga pour mu leer laa ikraaha fi diin qad tabayyana rushdu minal wa man yakfur wa yu'min billahi faqad istamsaka lan fi saama laha allahu waliyul mi ngi noonu jeex na soo gëmee rek wàllu yu nga bis boo taxawee weddi lépp lu taqaloog iblis ak mbiram jublu ci yàlla rek wàllu yu nga léegi nag mu des nag yow ban garaat ndax wàllu yu mu kaasifan nga bëgg a doon wala wàllu yu boo xam ne da ngay nëbb say mbir ba bis pencu wala wàllu yu boo xam ne yàlla kese moo koy xam am na wàllu yu boo xam ne nit ñi ñoo koy xam mais yow doo ko xam am na boo xam ne yàlla kese am boo xam ne yow ak yàlla kese am na boo xam ne ak yow ak yàlla ak nit ñi façon wàllu yu yëpp dafa am na ñoo xam ne tey boo leen jiñoon wàllu yu léegi ñu xeex ak yow te romb leen sax wàllu yu mais xamuñu ko yàllaa ko nëbb donc kasbiya bi mooy bi nga xam ne yow boobu la ñuy wax teen da nga góorgóorlu sa bopp juddoo ci kër maam bu mel noonu juddoo ci kër baay bu mel noonu waaye yow nga fàggu jaayante ak sa bakken ba am boobu am na boo xam ne juddoo na ci kër maam barke kër baay barke waaye gëstuwul deful dara barke bi rek lay demee kooku moom dex rek la xóotul yaatu na mais xóotul ki nga xam ne nag judd na ci kër maam ak baay fekk maam ak baay góorgóorlu ba am waliyu wala wilaaya ñu moom tam mu jaar fa mu jaar jaayante romb fi maamam jaaroon romb fi baayam jaaroon ba yàlla takkal ko kooku mooy géej ñetti façon wàllu yooyu ñoo am ñetti façon wàllu yooyu moo am yow nag yaay seet ginnaaw bi la yàlla jëlee comme wàllu yi ba pare yow ban garaat nga bëgg parce que liggéey tamit ku nekk boo sañoon di nga ci doon cadre voilà wala boo nga reste toujours employé rek ba keroog ngay dee donc loolu da ciy baax yor tur yàlla di ko liggéey rek da nga ci am ngërëmul yàlla da nga ci am yàlla ndax seytaane li muy bëri doole lépp bis boo toogee di wéet ak yàlla am na ci jotaay goo xam ne du ci toog du la sax jege moo tax mag ñi may ñu woon seen bopp temps bu ñuy toogee di tal leneen lu dul soit ñu ngi zikar wala ñu ngi jàng alquran ñaar yooyu dañu yoo xam ne iblis mënu faa toogee mënu fa yàgg parce que loolu da koy lakk waaw dina def le tout nag pour yàqal la waaye bu jéemee jéem mënul la waykat ba waxoon bu jéemee jéem mënul dina la bàyyi te kenn ku nekk ci ñun tamit ñu koy faral di waxee na mag ña daan wax dafa mel ni nga ñëw ci yàlla mu yedd la ba nga ñaq tey xib ba yaakaar na safara nga war a dem mu dugal la aljanna yenn mag yi nee nañ gàcce la ci ñoom waaw nee nañ gàcce la ci ñoom
ñoom daal bu ñu sañoon li leen yàlla sant yëpp ñu taxaw ca ba mat sëkk donte sax safara lañ jëm mais li leen yàlla sant ñoom wóor na leen ne lan te mën yëpp taxawe nañ ko raxuñu ko man nag nee naa leen bu yàlla yedd ma yedd bu ko neex sax mu mbéj ma waaye naa dugg safara naa dugg aljana rek waaw man daal naa am aljana bi rek lu ko neex nag na wax bu ma dajeeg moom bu yóbboo yaa ñàkk jom waaw yàlla la ma la santoon defoo ko waaw yàlla lu tax nga jëw waaw yàlla ba mu paree bu mu jëw wax ba doyal dama waa demal aljana ma ne ko waa jërëjëf waaw la waaja waxoon nee na ñeen ñi dañuy ñaan firdawsi moom nee na am aljana rek bu mu ci mënti am baax na waaw bu mu ci mënti am baax na Assane Sow moom nee na nan ko ne sax kaay yow yaa fi des dugal waay ñu tëj mu ne boom sa bëgg na boobu ma ne ko waaw boo ci am rek baax na ndax moo tax nit di jaamu yàlla am na ñoo xam ne sax dépassé nañ foofu ñoom nee nañ jaamuñu yàlla ngir dugg aljana wala jaamu yàlla ngir ragal safara parce que yooyu ay mbinaa fan la ne ñoom dañ fay teggi aljana ak teggi fi safara dem di jaamu yàlla ci boppam mi bind loolu lépp ba pare na jël seen lépp bàyyi ak yàlla lu leen yàlla jox ëllëg ñu jël kooku mooy maqaam bu mag bi mais neexuta rango nag neexuta rango parce que ñun gëmloon nañ ñu aljana ban yaakaar ne ku duggul aljana rek musiba la waaw te aljana day jeex safara day jeex aras day jeex lépp dafiy jóge lépp dafiy jóge yàlla kese fii des kullu man alayha wa yabqa zul jalali wal léppay dem aras day dem aljana day dem safara day dem lépp dafiy jóge lépp tout yàlla kese des fi su boobaa nag lay taxaw nag xam ne dëgg mooy moomay waaja waaw li manil mulk waaw li manil mulk kenn du tontu dara nekkut fi tous lépp jeex na ah waaw moom laa ko wax ma ne ko fa lay taxawee nag laaj ci def demande bu rëy boobu ane borom nguur yi kenn du wuyu kenn du tontu jour boobu nag lay tudd am na ñu ne ci lay tudd dëgg turam bu mag boobu gaa yi am na ñenn benn ñu ko yàlla xamal ci mbaaxam am na ñoo xam ne xamuñu ko dina dund ba deeta duñ ko xam am na ñoo xam sax dañ koy romb nii te xamuñu ne moom la waaw da ngay togg ku ko xam mu wax la ko su boobaa nag foofu lay tudd dëgg turam boobu aywa maraka dafa mel ni Fallou ngi fi de Fallou Ndiaye waa kay Mouhamadou Dione na ngi fi waaw kon dina baax aywa ma ni ñuy wax récapituler te ñëw daw dañuy wax ne jullit dina yell ci moom man sax damay wax ne jullit moo waroon a gën a riche ci monde bi gis nga Arabie Saoudite ni mu mel ne jombul Sénégal parce que bu dee li seen Cheikh waxoon ñoom ñoo ñu gënoon ni maam waaye léegi ñun ñoo leen gën a bàyyi waaw ñoom ñoo ñu gënoon ni maam salaay salaam moom moo gën ñëpp saxaaba yi àndoon ak Rasulullah ñoo gën ñëpp waaye bi ñooñu demee maam yi ñu yàlla may fii Sénégal kenn gënu leen kenn gënu leen xam nga ko dem bay defar lal ba mu jekk nun koy waxteeti sellal ko mu sell laabal lal bi ba lal bi laab ba mu wóor ko ne luy niroog toq sobe nekk ca mu jël alxuraan teg ca lal ci suuf tëdd ci koo koy dégg doo ko dégg ci seeni maam ñoom de jamais de la vie fii nga koy dégg Sénégal gii ki bind téere ci yonent bi ban naan ndax mook salaay salaam ñoo maase ndax da koo xam gi mu ko xam muy xilaasu zaab loolu doo ko dégg ci naar yi fii rek nga koy déggee Sénégal gii loolu bu la ko yàlla may da nga koy xam ne am nga ndono bu ko defee tam na nga góorgóorlu ci kas billet bi rek ba keroog waxe billet bii ñëw am déet bu nit keroog benn waaye daf ma woo di ma ko wax ne ma naka laa defam ijaaba ma ne ko da ngay wuuteeg nit ñi rek mu ne ma sëñ bi loolu mooy lan ma ne ko bu nelawee nga yeewu jeex na boo tëddee ba minuit 1 heure du matin surtout jamono ji dugg nii mu ne ma ne ko nga yeewu donte ñaari naafila ñaari rakk sax nga naafila ko rek ne yàlla maa la ko jaamoo dem tëddaat sax baax na nga xool nga dem une semaine nga xool mu ne maa loolu kese ma ne ko jéem ko ndax di nga ko mën waaye defe naa eggul de ba mu ci amee ñaar ñeental ba yeewuwul ba fajar dafa sa biddanti far ma ne ko waa jaayante la de bul ko xeeb yooyu moo la koy may su bëccëgee nga maaseeg ñëpp waaye bu guddee nag fa nit ñi ñii di xalaate lal bi ñii di xalaat soxna yi ñii di tegante tànk surtout seddaay bi yow nga jëg jaayanteeg yàlla waaw foofu rek nga ko mën a amee bu dul foofu doo ko am lii tooyal loxo di may xaalis man jarbu naa ko jarbuwaat ko ba léegi fi ma tax di wax yéen bàyyiwuma ko parce que dama gis ne du ma coûter dara même pas 10 minutes ma liggéey ko boo jullee soo ba sëlmal ajibu daayallah 174 mooy am wàllu dunia nga commencé 4 70 100 hammun latifun moom tam 174 la 4
70 100 xayu qayyum mu 174 la moom itam fois 3 mu jox la 522 allahu latifun bi ibaadi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyul aziz juróom-ñaari yoon nga jëg dem sa yoon nga xool nag ba jant bi fenk ba xam ndax loola ma lay wax ne mi ngi nangu faaw moom donte bu dee ab 1000 francs ndox sa di nga ko téye doole kàttanu ngóora ndax ci la bokk parce que li waral ngóora gi yokku mooy lii boo ko jëlee stress day wàññeeku ci yow fatiguement day wàññeeku ci yow sa xel day dal te di nga wóolu sa bopp alhaakumu takaasuur cey alxuraan maa ngi joxe fee luy maye xaalis ñëw fi alxuraan waar la alhaakumu takaasuur est-ce que nekk ci njëkkante ga maa la ëppale ba na sarax bàmmeel xataa zurtumul maqaabira cey kallaa sawfa ta'lamuun summa kallaa sawfa ta'lamuun ñetti yoon kallaa law ta'lamuun ilmal yaqiin la tarawunnal jahiim waaw waaj nag naan sama xel dal na parce que yàlla def na la tarawunna neewul la tadxulanna ma la ko kon ba tey baax na la tarawunna di ngeen ko gis waaye amaana mën ngeen cee bañ a dugg waaye nag bu yàlla newoon la tadxulanna janna moom la tadxulanna jahiim moom wax ji jeex na kon képp comme alal ku ne safara nga jëm waaye nag comme nee na la tarawunna jahiim su ma la tarawunna aynal yaqiin espoir am na kon man ngaa saako xaalis mais na amin bi dagan rek te fi nga koy def dagan sëñ Babacar Si dégg naa jamonoy El Hadj Malick soo ko mosaan jox dërëm da lay laaj foo ko jëlee di ko topp bu wóoree na dërëm bi sell na bu doog ko lekk waaye sëñ Babacar Si ne jamonoy léegi soo ko naree topp di nga fande mais yow fexeel ba rek dërëm bi nga jot yow ni nga ko amee yow sa bopp yow ni nga ko jotee na lew mais boo naree topp dërëm boo lekk fa mu jege bala ngay sori rek mu dugg ci riba parce que le système est riba le système est corrompu loolu la yow fexeel rek ni nga koy amee yow na lew jeex na alhaakumu takaasuru ñetti yoon qul huwallahu ahad ba mu jeex ñetti yoon suratu falaqi ba mu jeex ñetti yoon suratu naas ba mu jeex ñetti yoon inna allaha la yahdil qawma zalimin ñetti yoon inna allaha bima ta'maluna basir ñetti yoon wallahu basirun bil ibad ñetti yoon nga teg ci yii bu la neexee boo sawaree bindal ñetti yoon bu la neexee nga bind ko benn yoon ñetti yoon juróom-ñaari yoon lu la ci neex na tàmbale ci benn rek ba foo sa fi nga yéene sa kattan waxuma leen ngeen bind ko ay junni de gars yi dañoo xër bu ko defee nga naan ci ñetti fan yu tegaloo loolu moom mooy li ngay naan jeex na nga bindaat ko beneen def ko téere ndigg takk bu la jigee incha allah ci kàttunaat ndax yàlla nag mooy mottali man damay wax rek li si des mi ngi ci loxo yàlla bu yàlla dogalee mu jig la ba ñeenti jabar foo ayee kenn du mer leer na wasalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah yaa Oustaz. waaw Oustaz jërëjëf ci kayfiyaat bii nga joxe ci ajibu daa yàlla bi waaw tey ji moom wax dëgg yàlla daaneel nga moom waaw wallaay ndax ajibu daa yàlla yi moom la Seydina Limaam woote waaw ajibu daa yàlla yi yaa ma'sharal insi wal jinni inni rasulillahi ilaykum loolu la Baay Laay waxoon waaw ndekete yoo bi mu koy wax ndekete yoo bi ko Seydina Limaam yi wax ndekete ajibu daa yàlla boobu ndekete alal àddina rek la ba mu jeex ndax boo calculer ajibu daa yàlla bi 174 lay joxe moom mooy xayu mooy Makkatal Mukarram ñett yëpp 174 boobu moo nit ji Oustaz dinañu baaxee xam-xam bi ci ajibu daa yàlla man gëmoon naa ni rek xëy na balaa ñuy sàng suuf suñu borom dinañu baaxee lu mel nii ñu ngi ko koy sant bu baax a baax macha allah. waaleykum salaam. asalaamaaleykum ya borom Thiès ñu ngi lay nuyu lu bëri ñu ngi lay nuyu.